toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. andee ko nit ku baax nit ku oyof nit ku sincère nit ku bëgguloon kenn mer yar ñu ñëpp nag li nga xam ci aar ginnaaw yàlla turu moom lañ ko xamee moom ñim nekkaloon ñëpp xale yu góor yëpp ñoom Bas Diop ñoom Babou Diop mi ñu jàngal aar ñoom Pape Ndour boobo Ousseynou Kassane Lamine Badji bu ma limee damay juum ñu nekk nit ñu baax mu teg leen ñoom ñëpp ci kanam teg ñu ñun ñëpp ñu àndandoo mu mel ni ñoo bokk ndey ak baay li ñu wax ne famille sigi famille la wallaahi billaay fàttaliku bi ñu daan daje bu ñu waree daje jour boo xam ne répétition la dañ daan ñoo taxaw balaa ñoo commencé répétition sax ne ko Yama nangam lañ bëgg a jëndi fataay la ñuy jëndi tey wala tey dibi la ñuy jënd mu génnee jox ñu dem jëndi ci turu ba mu nekkoon lu neex waaw buñ toogee ba yàgg ne ko dañoo bëgg jour boo xam ne ñu ñëpp dañuy dajaloo feetu nga jox ñu ñu lekk naan kafre mu defal ñu ko ci OFTM waaw dese bi surprise la ñëwee ci man par surprise bu garaaw sax parce que dama toog rek am ku ñëw ne ma waaye yow Yamar dafa gaañu ma ne ko kuy Yamar mu ne ma Yamar Mané ma ne ko déedéet mu ne maa ngi koy gëstul am na ma ne ko non non finalement ma ñëw woo sama benn copine Nabou moom tamit elle n'était pas au courant yëgu ko après ma woo Babou Diop mu ne ma sûrement am na neexul dégg mais am na mu nekk lu metti nag lu metti ñaanal ko fi mu jëm gën a ko fi mu jógee ñaanal ko fi mu jëm gën a ko fi mu jógee yal na yàlla oyofal suuf ci kawam yal na yàlla jéggal ko ay bàkkaaram na ko yàlla suñu borom xaare ci aljana yi gën a kawe aljana firdawsi parce que Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. mère Anna Samb ñu naan ma maman Anna Samb ma nekk ci troupe si gi nag di fa membre fondateur ci Yamar Mané barkalla macha allah may rafetlu nag seen teewaay ak taxawaay bu rafet bi ngeen taxaw ak indi seen matériel di nu laaj pour ñu témoignage Yamar Mané law la cat Yamar nag moom la ñu xam ci moom lépp man li ma xam ci moom mënu ma ko wax tey ndax xam naa ci moom baax xam ci moom yaatu xam ci moom diin xam ci moom dignité te def koo def ci ñun def na ko ci ñun su may wax sax dama naan damay waxaale ñëpp sax nag booy xool ndax dafa def ci ñun diin ak dignité Yamar lu mu am nit ñee ko moom buñ defaan tournage ba pare kenn ku ne da ngay jot sa gëdd ku ne dañ lay fay RTS bu njëkk ga yow yaay dem signé sa kase ñu fay la ko du lu muy jël du lu muy denc du lu muy dëxëñ du lu muy lenn kenn ku mu bëggal dara du di bëgg suñu xam-xam di bëgg suñu yokkute di bëgg ñu am doole ci aar bi dama nag di nit koo xamante ni bii li may wax rek kenn mënut a wax lépp ci moom tey rek la ñu def lu nu naqari te dogalu suñu borom la dama toog ba yàgg léegi ma ne Yamar Mané ñibbiseem nii rek la ci ñun kenn ku ne ba mu demee ba tey fàttewul kenn bàyyiwul kenn ku ne lay woo téléphone ku ne lay envoyé ay WhatsApp bàyyiwul kenn fàttewul kenn muy xale yu góor yi di xale yu jigéen ñi koo ci wax mu ne woo na ma koo ci wax mu ne waxtaan na ma ak moom koo ci wax bu dikkee mu ne ana yow hoo ana yow bu ma la woowee rek nga naan ma ñibbisil ma ne ko dangaa yàgg dangaa war a ñëw ñu toogaat liggéey suñu liggéey mu ne ma xaar daw dafa wuti doole kon sunu borom moo dogal ñibbise Yamar Mané demee nii ci ñun ndax xaaruñu woon lii ci moom dese bi nag bu ma ko yëgee moom dama tiit lool nag ndax xaaruñu ko woon man sax yëguma feebar yëguma sax feebaram ndax danga koy woo muy naxasaale di nëbbatu Yamar bëggul léppam sutura la léppam sutura la ba tax na fa tubaarkàlla macha allah mbooloo mii mu am tey
laaw la cat yal na ko yàlla lafal cat xare ko àjjana ja gën a kawe yërëm ko te yéexañu yàlla fay ko xolom bu rafet bi ca àjjana yal na dëkk ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. turub si gi gis nga tey bi ñu gisee ñun ñëpp gis nga ñu de kenn du moyul sa morom ñëpp àndandoo muy xale yu jigéen ñi di xale yu góor yi ñun ñooy seen yaay xale yi dañoo def yaay jooju nag xale yi tirisé wuñ ko dëgg la ci ñoom ñu nit def nañ leen doom te doom yooyu tirisé wuñ ko dëgg la ci ñun gis nga suñu jotaay bi gis suñu toogaay bi ñëpp dañuy daw ñëw la ngaamu la nuyu la gëj a gise bi ñëpp bëggante ñun suñu turu bu Yamar Mané bii na ko suñu borom yërëm te yéexañu waaye mosuñu faa xuloo xeex mosu faa am werante mosu faa am maa la wax lii man Mama Anna mosuñoo xuloo mosuñoo xeex mosuñoo werante suñu lépp benn la da ngay répété ba yàgg mu gis ne lii ngay répété daaw ba ren kii ko war a joué mu wax ko ne kii laa koy jox kooka ne waaw kenn du ci mer kenn du ci xuloo loolu yàlla moo nu ko defal ci turub Siggi tubaarkàlla te lépp Yamar la nag du wax ak kii di wax ak kee kenn ku ne di am loola naqari déedéet dafa yemale woon ñëpp ñu doon benn laaw la cat xolam rafet na ku mu gis ne la kaay Siggi ku mu gis ne la ñëwal Siggi gis nga nu ñun mbooloo lañu maa ngi gërëm ñëpp nag di ziare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm Sénégal nag dafa ñàkk de su ma yóbboo ne àdduna bee ñàkk ñun ñàkk nañ de mais àdduna moo ñàkk borom xam-xam la àdduna ñàkk laaw la cat macha allah yàlla bu ko cat jiitu asalaam. Référence TV, la chaîne de l'innovation.